Baoun fi jam fekat fi jam kon nak salam mbok ak xarit ñuy sétan ci seneo.com dal lañ jam ci li gëna fess ci yene kay l'observateur dik ci tibante tank jëlante jassi digënte APR ak rewmi président Macky Sall ak gangoram Idrissa Seck ak ñoñom dafa melni xex ba nang koy wëyelé ci biir fi nga xam modi assemblée nationale. L'observateur dit que Carmelo Sagna Bara Sadi, solente genak ñom jamono yi nak tek nan len loxo ci walu track des biens man ak manam alal jo xamni nan ko amé dafa tegg ci klubal lu tollok 78 milliards lon la len di topé las yene kay day wéek ñun ci ciow li top Carmelo Sagna Bara Sadi ñom nak jamono yi ki nga xam mo nekkon DG Port Bara Sadi lu tollok 48 milliards ñen fukk milliards ak juroom ñet mom lañ koy daldi topé la ko danel nak lolou dina ci and ak ñaar fukki nit ak juroom ñaar yu ko nar gungé ki di Kalidou Kassé mom tamit néna mbir momu takal nañ ko ci ancien DG bu Sar Carmelo Sagna 30 milliards lañ koy daldi topé mu nek mbir mo xamni jamono yi nak yu xuma nga defun ko fogéwul lolou nak yene kay bi ñu nan las moko daldi fessel waye las dafa yemul ci fofu mu dik ci fi nga xam mo di PDS néna nak ciow li judd won digënté Oumar Sar ak comité directeur ba maître Abdoulaye Wad mo daldi yonne daldi manœuvrer daldi œuvrer ba jamm daldi delu su fi nga xam modi PDS maître Abdoulaye Wad ci deug deug mo daldi fay daygi ciow Bara Sadi Carmelo Sagna du fay yene kay bi ñu nan le populaire di kat na ci ci xitimu ñeek mu daldi koy fessel waye dafa daldi wéyel xibaar yi ba ci président Macky Sall jamono yi nak amna lu upp lolu moy sécurité bi man nandak nak lañuy def manam ñu ñuy def ba karang gi delu ci fi nga xam modi Dakarou ci walu bar restaurant yi nga xam ni dañuy jaay lu melni ka sangara li nga xam modi licence yi leen di jox ki di président Macky Sall neena lolu faw nak ñu daal di koy xolaat dañ ko wëyele ba ci créé track des biens mal aké alal du téggu ci lubal Karim May Sa Wad ñu ñuy nak dina xaar ba le 17 décembre ngir mu delu ci wat ci nga xam modi chambre d'accusation bi ñu daal di koy deglu ci li nga xam moy tuma yi ni xam dañ ko tek ci dal di ndottum tongal gi ci alal gi nga xam ni dafa teggu ci global yene gay bi nan la tribune ci xete mu ñeek daf ci nan tout baram dal di fessel tay bu ndjay mo nga kon cadastre walu nak impôt et domaine loolu nak non yëngatu neena nak amna alal jum jël ci momu ko lan koy laaj moy château bo xamni dina ko joxe bu joxewul nak li nga xam modi château bi tit na ni nak ci deug deug ciabi dina ko fété ginnaw ki di président Macky Sall tribune ya ci deug deug dafa non mandat juroomi at lay def de waye dafa melni nak juroom ñaari at yi mo fi ne ba tay loolu nak ñepp nga koy neugandiku ngir nak mu yëkëti ci ay cadeau ñu xam lan la fasiyene def ci mandat bi nga xam mom lañ ko fal ñu ciëppelu ci yene kay bi ci front de terre ñu nan ko Wolf Grand Place mom nak kim dal di fessel modi Mariama Mariama nak bu leen ko déggé modi waykat bi nga xam ni ñepp sopp nañ ko Mariama ba neena nak jot na nak mu dal di am jëkkal jot na nak ci deug deug nak mu nek ci boumu sey di tal li nga xam modi ciuray di togg indi ay salagne salagne defal ko borom kërëm mom neena nak ci deug deug nak mbalax santiru ko ca nek na ko xamni vie privée ak musigam du ko bolé leg leg ñu tek ko ay tuuma waye lolu teggul ci lenn jinné taawon nak ñoo nak ay maam mën lañu ay borom xarfu fu fa yo xamni dañuy naxate dimanche bu ci nek nak limuy def moy day jël portable di wo ñi nga xam ñoo di fancy yene kay bi ñu nan Wolf Grand Place dafa descendi ak ciowli juddu won fa nga xam modi RTS Mia Gueye mi nga xam ni ñakoon na liggéeyam Mia Gueye mu delu ci wat ni jamono yi nak mi ngi Al Madina TV mu melni kep ko xam ni da ngay wal yaan sen wa dekk ñom ñoo dal di tegg wala ñom ñoo teggul waye dafa melni Mia Gueye jamono yi nak amna fenen fo xam mi ngi fay xey li ñu naan sourire manam re ju neex di mën nañ ko gisee ci télévision bi nga xam modi Al Madina bu rew dem na keng waxi mag dem na ndañ tali mu melni lu way doon jaay leg mu lamb yene kay bi nu nan sunu lamb dal di fessel Rocky Balboa ak Balague numéro 2 le roi des arènes Moussa Ndiaye président école de lutte Balague nena Rocky Balboa man na meuna beurek ki nga xam modi Balague waye nak day am ci ay condition yo xam ci lay tege yene kay bi dal dina koy franc facce waye Rocky Balboa nena mom titre roi des arènes lolu taxuko juk xëcëw ko de lenn rek moko intéressé moy daan ki nga xam modi Balague mi nga xam ni ci deug deug mo dal di tecc mbeul yépp ba tax nak combat bobu ñing koy sentu nek na lo xam ni kenn ku nek ci ñom bo taxanul pettu xalé doon ku xef du gis jël bi
yene kay bi ñu nan suñu lamb dess ak zos mi nga xamni nak elem neumbal yi ki di boyña guuy gi ki nga xam modi tiyan vay nga xamni duno beure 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 ba beure jeex ñom ñepp dan na len mu nek ko xamni gone guuy juk nang ko moytu luko moy mu daldi dam say tank ci walu lamb ba tay yene kay bi ni bombal je ak ki nga xam modi abdou diouf ñom nak na ngay dox sen digeunte ngir ñu daldi dajé négociation yi nak xawna soñ ba tax na combat bobu amateur ci sen bop dinañ ko soxla lol ñaari ñol yu bari doole fu no dajé ci deug deug kuy yoy nak nan fa du yomb yene kay bi ñu nan tribune sport fofu nak buñ fa ciëpelo samplen sen xalima ci xëte mu ñëk mu daldi fessel papa sow amna lu xew de papa sow neena soxlatul bari ak ki nga xam modi lac de guerre mu melni lac de guerre xajamal na li nga xam modi combat bi ba ki nga xam modi papa sow dafa melni dafa daldi gette way yene kay bi dik na ci ñi nga xam ñoy borom xar fu fu fay ak ñi nga xam dañuy gisane ak ñi nga xam ni ci deug deug dañuy listi xar ci walu lamb ñena nak ñoñ ñu ci bari nak dañuy naxate kep ko xam ni jox nga len sa xaliss ci deug deug nak wa ñak nga li nga xam moy sa alal waye nak ki nga xam modi Idrissa Ndiaye yekati na ay cadeau de neena Tyson day dan Gilberto taflen sen nopp neena euma sen dina duma modulo dan ko la ilaha illallah parce la nga yengoute waye yemul fofu de neena boy ña li welte wor moy bu jappe ki nga xam ni modi bayma ñoon du tal nak yekati loxo bay sanni ay jion lolu nak Idrissa Ndiaye moko daldi wax ci la tribune fofu la ni tagotok yeen len wax ni dem dikat musta yak ngoro besubam jam mbok xarit ci ni setan ci seneo.com.